waxna bopam comme niko sunu président waxé tambalé ko ci Serigne Saliou Mbacké ndax lepp lo xamantene mi ngi dem ci amul bop bu koy xëc man na yex wayé nak mouvement bi liko taxa jog ñun ñepp dañu wara doon ay bopi saxara kenn ku nekk lonko ay wagon wayé fan la ñu dem saxar bu déparé war na wax fu mu dem comme niko président Bamba Thiam waxé mouvement bi liko taxa jog moy yitté doomu réewmi ak réewmi ndax réewmi ag na fi nga xamanteni képp kuy taxawal mouvement war nga saytu doom adama yi xol seen bëgg bëgg xol seen yitté ak li leen di jëmé kanam ak li jëmé réewmi kanam comme niko président waxé mouvement bi kenn tax ko jog comme niko wolof bi waxé nan ginaaru kenn nénañu waye mouvement bi kenn momuko Bamba Thiam daf ko taxawal and ko ak borom xam xam soy xol salle bi ni mu mel dama bëgg ñi sétane xam ni ñi nekk ci salle bi ay borom xam xam kessé ñofi dajé ay étudiants ñofi nekk ay universitaires ay borom xam xam ay électriciens ay ferrailleurs ay chefs religieux ño dajé fi ci salle bi ci ñepp ay doomi réew mi lañ ci dara ñoru leen dudul Sénégal président bi nak di wo doomi réew mi yépp mbollem tarixa yi bayiwunu kenn comme ni mu tuddé Serigne Saliou Mbacké bopi saxar ye nek Touba ni lañ nekk ci wawon waye ni lañ nekké yof waye jangou bi mo ingénieur Benjamin Ndiaye bop saxar la ci famu nek kon nañu xamni rew mi kilifa yi fi nek yépp ay bop saxar lañ lok ay wagon waye jëmi leen fu baxa baxa bax ñu wara bolé nak suñu bop and ak le président Bamba Thiam